ci kaw terilinu bes bu jëm ci duggal ak yamale ci walum payum lempo ci digënté mbolém yëngu ci walu kom loi numéro 2019-17 bu loi finance atum 2020 dafa taxawal li ñu duppé prélèvement de conformité fiscale de luñu daggé ci am amu bép opérateur économique bi ngir mu deppok lempo ci taux témèr bo jël fukki ak ñaar ci lepp lu mu jéggani bitim réew muy nak lu soxal ñi nga xamanténi duñu faral di waccok namu waré ak seen waré fi lempo bobé prélèvement liko taxa jog moy fexé ba xirtal ñi dul fay namu waré séri lempo ñuy def lu ni mel bok na ci liko taxa jog gëna yaatal gëna lawal payum lempo gi ci ñepp ñimu war kon képp ko xamanténi yaangi jéggani bitim réew am ndjay ci waccé wok sa lempo namu waré wala binduñ la ci benn service lempo dañ la dog témèr yu jël fukki ak ñaar ci li nga xamanténi moy la ngay fay douane importateur yi waccok seeni lempo nak ñom wala ñi bind ci service lempo yu Sénégal ñoñé prélèvement bi taxulena jog ci walu wowe amna plateforme ci internet gunu taxawal ngir yombalal acteur économique yi ñu mëna jot ci attestation di kayit yu wané ni ñom prélèvement bobu soxalu len wala ñi nga xamanteni waccé wuñ ak seen waré fi lempo ñu def jubanti gi def dabu gi ñu mëna wané seen bop ngir ak ragné service direction générale impôt domaine yi taxaw sa suné ngir gungé len ci bëpp xibaar wala lérlu ci lu ngeen soxla ngir yeneene léral woté len ci 818-00-11-11 wala ngeen dem ci site internet bu DGID www.impôtetdomaine.gouv.sn.